ci Touba ci kër Serigne Touba gi ci bisub xasida bu màgg bi nga xam ne ni Serigne Mountakha moo ko digle ren ji doon ñetteelu édition bi fii ci résidence Khadim Rassoul xam ngeen ne ay sites yu bëree bëri ñu ngi fi di ko dundal fi ñu taxaw nag mooy bërëb bi lëkkale mbooleem daayira kuréelkat yi nekk ci Touba ñu tudd Mawahibou Nafih Serigne Mathiam Thioub ginnaaw nuyooyu ak ziar yi ak ndokkeel yi yéen a ngi daje fii ngir jëfe ndigal li boo ñu bëgg a xamale ak mbooloo mi fi daje ñen la ak taxawaay bi ci bis bi lan nga ñuy baaxee. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare mu mel ne comme ni ñu ko xamee rek li ñu fi dajale tey mooy liggéey bi nga xam ne ci ndigalu Serigne Mokhtar Mbacke Serigne Mountakha moom moo ko digle di bisub xasida boo xam ne dañ koy amal. comme ni nga ko waxee nag fii jataay bi kuréel yi nga xam ne moom moo lëkkale mboolem kuréel yi nekk ci biir Touba ak li ko wër. te sëriñ bi tuddee woon leen Mawahibou Nafih ñoom ñoo fi nekk ñi njiital sëriñ Cheikh Dieng ak sëriñ Salihou Lo ñu nekk fii di taxawu liggéey bi depuis daaw ak ren nga xam ne bu njëkk ba nga xam ne ci biir jumaa ji la am woon waaye daaw ak ren lañ ko tàmbali di ko saxal fii ci bërëb bi nga xam ne moom mooy résidence Cheikhoul Khadim ni ñu koy defee itam mooy suñu xasee julli fajar gi dañuy daal taxaw di jàng ba tàkkusaan gi jàll sëriñ bi daal di ñaan ñu daal di yeeweeku ba beneen yoon incha allah rabbi noonu daal lañ ko defee woon daaw te noonu lañ ko fas yéene defalee ren incha allah rabbi kuréel yi ñoo fi nekk di jàng ak ñi nga xam ne ñoom ñooy duruskat yi maanaam kuréel yi yëkkati ak njàngum durus mi lañ ci boole di ko def incha allah rabbi di ko dundee noonu. mel ni itam ni jiitu bis bi amoon na ay tënk yoo xam ne nii kuréel gi saytu loolu muy commission culturelle ñu ngi ko doon wax jëmale ko ci njàng mi njàngeen wi toogin yi ak organisation bi loolu mel na ni itam yéen a ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. waaw ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax ndax loolu itam dafa am solo ndax xasida ak béréb bii dafa am lu mu laaj bërëb bi ci waxam dafa am ay teggin yoo xam ne moom la laaj xasida yi tamit ak jëmmi bis bi am ay teggin yoo xam ne moom la laaj njàng mi dañ ciy taxaw bu baax a baax a baax xasida yi am na solo waaye njàngin bi dafa am solo moo tax njàngin woowu itam mboolem kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ñëpp danañ waxtaan ak ñoom laataa ñuy ñëw tey nga xam ne dañ leen wax yan xeeti daaj ak yan xeeti daaj yi lañ fi gën a taamu doonte daaj yëpp a baax waaye dafa am daaj yoo xam ne xëy na moom moo gën a méngoo ak béréb bi yooyu lañ gën a sàkku ci nit ñi nga xam ne ñoom ñoo toog di déglu tamit ak di durus dafa am yoo xam ne si moom lañ sàkku ci ñoom li njiitu mooy xeeti li nga xam ne moom mooy seen ay dàll ak ñoom seen dañ ko ber ci benn béréb boo xam ne si ne dara luy taqal lu fi nekk ak mboolem lépp lu ñu fi jëfandikoo dañ fexe ba dara du fi taq dara du fi salte waaye ci biir jotaay bi tam ni ñu fiy toogee dafa am ni ñu fiy toogee boo ñëwee tam ngay déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy durus ci ndànk ñi nga xam ne ñoom yëkkati ñeneen ñi di déglu loolu lañ fi wax nga xam ne wax jeeg yenn waxtaane ak ñoom seen yooyu yëpp moom maanaam duñ ko sàkku ci fii nga xam ne moom mooy béréb bi nga xam ne moom la ñuy liggéey bi Serigne Touba bi. xam naa fi ñuy jeexale mooy ñette at a ngi nii wala ñetteelu yoon Serigne bi digle ndigal li mboolem murit yi ànd ci kon mel na ni Serigne bi am na joxoñ akub junj ak bëgg-bëgg boo xam ne nii bëgg na ko ci murit yi muy àndandoo di liggéey ci toolub Serigne Touba bi nga xam ne nii benn tool kese la loolu itam ban jàngat ak ban soññee nga ciy jox mbokki taalibe yi ñuy seetaan fii ci réew mi ak bitim réew. waaw xam nga bennoo moom loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko njëkk a digal ab jullit yëpp rek wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu kon booloo ak bennoo gi suñu borom moom moo ko njëkk a digal mbooleem kuy ab jullit waaye sëriñ bi mu ñëwee woote ci biir woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam daal di dajalewaat beneen mbooloo moo xam ne dafa woote waat ñoom ñëpp ñu booloo njàngum xasida ak kuréel bii nga xam ne moom la sëriñ bi woote boo xoolee yëfi mbooloo la kuréel moom mu ngi ko waxee rek mooy am mbooloo mu dajaloo nosoo di jànganoo benn daaj bi di ko yëkkateendoo di ko wàcceendoondoo loolu rek day doy sëkk ci am mbooloo kon loolu moom mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi mas a woote te itam ñëpp ñoo xam ne moom moo nekk ci béréb bii ak ñi nekk ci béréb bii loolu ci loolu lañ nekk boo xoolee itam mboolem kuréel yi nekk fii dañ naan la ma wax yi mooy kuréel yi wër ñu nekk Touba ak li ko wër waaye am na yeneen kuréel yi fi jàng yoo xam ne si ne ñii dañuy jóge Thiès ñuy jóge Dakar ñuy jóge ci yeneen bërëb yi foccantikoo ba ci bitim réew am na kuréel yoo xam ne dañu fa jóge di ñëw moo xam ci biir jumaa ji la moo xam ci biir résidence Cheikhoul Khadim bii ñu nekk la mboolem kuréel ci biir àdduna fu kuréel nekk da ngay ñëw teew ci bis bi ñu àndoo di ko liggéeyal Serigne Touba ba muy jeex incha allahu rabbi jërëjëf Serigne Mathiam Thioub doon wax ci turu kuréel gi nga xam ne ñooy taxaw site bi muy Mawahibou Nafih
di kuréel gi nga xam ne ni moo lëkkale mbooleem kuréelu xasida yi nekk biir Touba ak li ko wër yaakaar naa ne ni mu ko waxee ci organisation bi ak taxawaay bi lépp rek dafa tàbbi ci ndigalu sëriñ bi waaye ci bëggu-bëggu commission culturelle bi nga xam ne mu ngi aju ci comité de pilotage bi waaye wax na itam ci bennoo gi sellal gi ak lépp yàlla nañ ci daje ak ngërëmal sëriñ bi di leen jox dox daje ci beneen bërëb boo xam ne nii fii ci Touba la ci jumaay ji ak li ko wër ci dundal bisub xasida bi ci barke